baat bi nag dafa am lu ko jàpp, waaye du tere rek, ma résumé tuuti. Dama gërëm monsieur le maire Cheikh Oumar, ndax xale nee nañu bu loxom setee day lekk ak ay mag. Man de wax dëgg yàlla dama ne woon retraité naa parce que sama jëkkër retraité na ci politique, mais li ma yëngal mooy dama gis ni mu taxawee di jàppale waanjum, di jàppale Sénégal yépp, ñi mu àndal ñu jóge ba Waalo. Fi mu jóge nag kër Alhaji Malick la jóge, ànd ak satu ay Alhaji Malick ak monsieur la madame la maire bi mu àndal, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Tey njum dafa kontaan, kontaan ci li nga xam ne moom la jigéenu département de Podor. Tànn njum pour teral ku Moussa Mata Tall bi nga xam ne dafa jël def benn convoi de la victoire bu Macky Sall le 24 février. Ñu ciy kontaan ñaari yoon parce que ci dëkk bi la bokk, te mu ngi fiy def depuis lu ëpp ñeent fukki at ay mbaax jëmale ko ci niskin yi, jëmale ko ci julit yi. Te mbaax moom muy def daf ko def ci fuute yëpp. Ñi ngi fàttaliku li amoon ci événement Mauritanie bu Sénégal, bu nga xamee ne jigéen ñi dañoo jóg te dañuy jàppale ñi nga xam ne dañ leen a jëlee woon Mauritanie indi leen fii. Ñu dajale 4 millions, ñu dem seeti ko mu tegal leen ci 1000, ànd ak ñoom jóge Ndar ba Bakel, fépp fu nga xam ne am na réfugié bu fa nekkoon mu egg la waxtaan ak yow, teral la, ndokkel la, jox la ndimbalam, waxtaan ak yow, delloo la sa sago, ñaanal la boole ci. Kooku loolu rek nee naa mun na doon li nga xam ne buñ ko tënkee mooy wane moom fan la toll ci Sénégal, fan la toll ci jullitu Sénégal yi, fan la toll ci miskinu Sénégal yi. Kon buñ ñëwee fii tey Fouta Njum, man ma nekk maire, nga xam ne li ma am jëkkëram moom bu ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay ñaan waajur moom moo ma tettee ci politique bi, taaj ma fii ci Njum, wan ma waa Njum, dooleel ma, jox ma responsabilité yi nga xam ne ci lañ ma waa Njum gisee ba mun a tey jox ma maire bi. Kon loolu man dama ciy kontaan di gërëm, di gërëm ñi fi nekk ñëpp, di gërëm waa Nouvelle Dynamique. Nouvelle Dynamique waa Nouvelle Dynamique ma leen di ne ñun am nañu sëriñ, am nañu yaay, am nañu bàjjan, am nañu maam. Parce que moom Moussa Lamata bu ñëwee ne day def caravane de la victoire, parandeel ma ko ñëw ubbee ko fii ci Njum, loolu moom ah ku mu doyul de ñun doy nañu, mu doyul ñun doy nañu. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko ne ñu nit ñu ngi ci ginnaawam, topp ko lu mu yëkkati ñu ngi ci wetam, jàppale ko fu mu ñu joxoon foofu la ñuy jëm, lu mu ñu wax loolu la ñuy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala.